baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ni ko sëñ Njaay mi ubbee sunu kilifa yi ci jataay bi ni ko sëñ Saalihu moom sëñ Abdou Lahad moom sëñ Chouaïbou ak sëñ Koso ñoom ñi ak sëñ Mambay di sunuy mbokk di njabootuk sëriñ bi ñëw ànd ak noonu jataay bi gungeenu ci itam noo ngi leen ci siyaar di leen sant di ko wettali ko itam seen jataay bi ginnaaw loolu itam daayira bii di daara almuna wa saada yàlla leen ko yàlla defal noo ngi leen di siyaar bu baax tàmbale ko ci jëwriñ ji sëñ Fallu mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ak sëñ Cheikh ñoom ñi ak sëñ Njaay sëñ Moor Njaay mi nga xam ne moo doon ubbi kaddu yi am solo yoo xam ni am na baat boo xam ni moom nee na yow jógee Tuubaa ba ñëw fii ngir laaj aw yoon de sëñ bi yàlla defal leen tawfeex yoon woo de nun moom la ñuy wër yoon woo jëm ci sëñ ba moom la ñuy wër bu yàgg ba léegi te moom xamaguñ ci lu am solo ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax tey leen ndokkeel ci jataay bi yoon wa jëm ci sëñ Tuubaa nag mooy wa am njariñ yàlla na ci yàlla teg ca yoon woowee te nu bañ ko wàcc rajo sëñ Tuubaa yoon wa nag mooy yoonu jéem a xam sëriñ bi ak jéem a ngoy ci moom ak jéem a ngoy ci njubam gii nga xam ne moom la nu fi bàyyee képp mooy yoon wa sëñ Mat Lamin Gay jëm mooy mu baax ma daana wax baat bu am solo tax na sëñ Tuubaa nee na bu amoon njëg gi mooy bëgg ko moo tax bëgg sëñ Tuubaa rek mooy li mën a dimbali murit bi ba du wàcc yoon wi ndax bëgg gi nga bëgg sëriñ bi moo lay téye ci yoon wi moo lay booleeg moom mooy tax lépp sëriñ bi gënal la lu may moom moo tax lépp loo xam ne lii sëriñ bee ko digle ngay jéem a ngoy ca loole di bàyyi ay tere kon loolee mooy yoon wi sëñ Njaay mooy jéem a namm bëgg sëriñ bi te wéral ko nag ci sunu xol ndax bëgg ñu bari dañ koy wax ni ma ko waxee lu bare bari waaye yombut ndax bëgg dafa laaj sëriñ bi nga bëgg nga ànd ak moom ci lépp lu mu bëggit gënal la yow lépp lu may loolee te sëriñ bi dafa am yoo xam ne moom moo ko bëggal boppam wax na ne daa bëgg sunu borom daa bëgg yàlla ahbabtu rabbal alamin diin ya xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama kon sëriñ bi dafa bëgg yàlla subhanahu wa taala waaye dafa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam loolu moom ñëpp xam nañ ko waxam jëpp day jëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nuhibbuhu salla alayhi llahu xubban bihi nuhibbu man walaahu waaye dafa bëgg alquranul karim itam moom sëriñ bi wax ne li wajhihil karimi ahbabtul kitab laa li siwaahu ahbabtu loolu moom wax na ko ba tey alquranul karim moom moo di bëggam anta xabibi wa xalili wa qablu kunta tabibi yaa kitaabal karimi waaye dafa bëgg itam lu mel ne weeru koor da ko bëggoon daa ko waajal bu ñëwee itam mu dundal ko bu weesoo itam mu di ko gunge
waaye dafa bëggoon itam murit yi itam loolu lépp gis nañ fu mu wax ne da leen a bëgg ñii ma wax nii wax ne murit yi da leen a bëgg ngir yàlla moo tax labiré yi mu leen di labiré mu leen koy labiré kon nag ki bëgg Sëñ Tuubaa faw yooyu mooy jiitu ci ak bëggam faw mu bëgg yàlla bu wér te bañ koo booleeg dara gëm ko gëm gu wér itam ndax Sëñ Tuubaa tawxiid moo doon léppam moo doon wax na sax ne mooy capitalu jaam bi wa baadu fa tawxiidu rësul maali waaw wa ruuxu diinillaahi dil jalaali diini ya tawxiidu ilaahi loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari kon jàpp ci suñu borom tabaaraka wa taala te ngoy ci moom te bañ koo booleeg dara waaye jàpp ci rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam itam xam ne rasulullahi moom sequnu ko kenn moom ku koy fonk dañu koy fonkale waaye rasulullahi moom rasulullahi sëñ bi la gis nga ci as xasida yoo xam ne day wax ne muhammadiya aljamil muhammadiya mooy sama muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu di alquran noonu alquran moom alali Sëñ Tuubaa la buñ ko sañee wax ndax wax na sax ne suñu borom ci moom moo ko jox mu daa ko dunde moo doon ak dundam mën nañ ne waxoon itam ne murit bi dafa war a bokk ci dundam dégg nga alquranul karim kullu muridin bi yaluudu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qadrusim waaye jaamu yàlla yi itam lu mel ne julli moom sëriñ bi nim ci meloon gisuñu ku ko ca wutu Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni bërëb bu mu gis rek mu talli maanaam bërëb bu gis mu rafet nii lam ci xalaat leen rek la mooy julli fa sunu fan yii rek dafa am sunu mbokk yoo xam ni maanaam sëñ docteur Mam Balla Mbuub moom dañoo def daayira boo xam ne seen itte maanaam li ñuy wër mooy bërëb yi Sëñ Tuubaa doon jullee nga xam ne gis nañ ci 200 bërëb ak nangam ci réew mi fu ñu dem dinañ fexe ba wërale ko ay maanaam bëgg a defar nag am yitte bëgg a defar bërëb yëpp te loolu mooy réew mi rek de bëggut ak bitim réew lu mel ni gànnaar ba mu fay dem kañ ko boole loon mooy Seexuna wul dadda Seexuna moomee nee na lay yeexal yoon mooy sëñ bi day def suuf su mu gis mu talli day wax ne fii de xoqa lillahi an yusjada lahu fi hada al makan fii de dañu yàlla rek lañu war a sujjóotal nee na wàcc nag di julli nee na ba xolam sedd nee na ñu yéegaat bu ñu yéegaatee tuuti ñu gisaat seen suuf soo xam te rafet loolu mu ne ko Seexuna fii de xoqa lillahi an yusjada lahu huna Seexuna ma xam ne lii nag day guddal yoon wi nee na ma tax ma jaarale ko ci beneen yoon woo xam ne ay xura fa nekk ki yëpp nga maanaam loolu lépp wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati xam nga loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon maanaam xolam bu sedd ci julli rek la mën a amee moom rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mooy wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati bu ma saa sonn ba sonn day wax ne Bilal arihna biha ya Bilal mooy noddal ndax nu mën a dugg ci nooflaay nga xam ne si am nooflaayam mi ngi ci biir dégg nga jegeñ lu suñu borom loolu nag ca la ko sëriñ bi donn moo tax jaamu yàlla yooyu ay julleek woor ak yooyu noonu maanaam mbirum Sëñ Tuubaa la maanaam diine jii nii noonu bu nu amee ful la dañ ko sequt ak kenn ndax diine Sëñ Tuubaa la joo xam ni yàlla ci boom maanaam moo ko dénk loolu noonu la ko waxe moo ko dénk alquraanul karim dénk ko lislaam ba lu waay defar ci lislaam lu ci waay ji def ci adduna bi xamal ne nun ko koy defal maanaam ful la jooju lan war a am kon foofu la yoon wa tàmbalee yoon wi mooy bëgg Sëñ Tuubaa képp mooy yoon wa bëgg Sëñ Tuubaa bëgg koo gi nag nga xam nag lan mooy dëgg-dëgg bëgg gi bu loolu lépp weesoo nag jëmmi Sëñ Tuubaa ji nag nu jàpp ko nag te bëgg ko maanaam bëgg gi xam nga day am ñoo xam dañuy firee bëgg ak topp dañuy wax ne bëgg ak topp ñaari mbir la yu bokkut nit ki mën na am bëggu xol te du am tawfeex yi mën a jëf cër yi mën koo jëfe qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni
maanaam bu ngeen loolu suñ borom moo ko wax maanaam bu ngeen bëggee yàlla na ngeen topp rasulullah sallallahu alayhi wasallam am ñoo xam ne nag ci foofu la ñu sukkandiku jàpp ne bëgg moom moo di topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yéen demee fekk nit ki mën na bëggu xol te du àgg ci topp googee ndax naafiq yi ña nga woon biir Madina daanañ julli di woor di topp yonent bi xam nga waaye bëgguñu ko ci xol bëgg googi nag bëggu xol googi nag moo jiitu lépp nga xam ne donte mënoo jëf itam li ñu war a jëf lépp ak li ñu digle lépp itam teewul sa xol bëgg na ko rek xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ma waxoon sàmm bu arab bi benn waay boo xam ne da ko fekk ci buntu jàkk ji xam naa waa ji ab murid la waa ji xam naa ma nga xam ne moom ëppale na boobam sax biir jàkk ji yonent bi fekk ko fi ab sàmm muy laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko jëmm joo xam ne daa bëgg aw nit te mënta jëf seeni jëf mënta def la ñuy def mënta àgg fa ñoom yonent bi ne ko al mar'u ma'a man ahabba ak anta ma'a man ahbabta maanaam nit ku ne kam bëgg du teqalikook moom du teqalikook moom ci zahir du teqalikook moom ci baatin maanaam ëllëg yawmal xiyaamit fu ñu mën a dem ñoom la ñuy lëkkale anta ma'a man ahbabta loolu nag bëggu xol googu moo ci jiitu bëgg xol googu sëñ Njaay mooy yoon wa mooy nu bëgg sëñ Tuubaa bëgg nag jamono jii nu nekk daa wuuteeg jamono yi mag ñooñee xam nga mag ñi amoon nañ tawfeex amuñu woon internet whatsapp nekku fi woon ak tiktok yeeg yii nii nga xam ne moom nun mooy li nu gàllankoor moom dañu li tax mën noo am xudóor mën noo teew fi sëriñ bi mënta dëkk ci sunu xol loolu mooy jumtukaay yi te loolu du gan yi de ñëpp lañ mag ñeeg ñëpp ci dugg léegi waaye bu mënta dem itam man am yéene ji ak bëgg-bëgg bi waaw maanaam yàlla yéene lay fay xam nga yéene lay fay innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa kon yoon wa dëgg-dëgg mooy namm bëgg sëriñ bi ci sa xol te bëgg googu nag da ngay am fulla de boo amut fulla yeneen dana ñëw xajamal ko borom dëkk bi borom Daarul Muxti daa wax ne des na tuuti pas neen da nga koy denc faroog seen lu ko mooy te bañ a ŋa nee na boo ŋaa sax mu rot maanaam roog seen mooy bëñ bu mujj foofu ngay denc sa pas-pas moo tax kon yoon wi dëgg-dëgg mooy jéem a nam mu bëgg sëriñ bi sëriñ Tuubaa bu wéree ci yow mucc nga foo mën a nekk it boo fa nekkee téeméeri junni nit ñuy wax yeneen i wax itam duñ la mën a wëlbati duñ mën a xajamal dara ci sa pas-pas waaye bëgg googu bu wérut ku jug mën na laa wëlbati ku jug mën na laa fàbbi ku jug mën na xajamal sa pas-pas mën nga diglu tuuti lu matul une minute ab audio sax mu xajamal sa pas-pas yëpp kon bëgg moo jiitu lépp xam nga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wannaasi ajmaina maanaam laa yuminu ahadukum maanaam iman mënu ko am te gënoomaa bëgg ci sa jëmm ak sa ndey ak sa baay ak léppi àdduna li feeg àggu foofu nee na mënoo am iman nga xam ne kon bëggu xol googu moo jiitu lépp sëñ bi ndax dëggi ngëm ma nga fa xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam léegi nag boo bëggee yonente bi nag mooy tax sa xol ak xolam lëkkaloo maanaam bëgg mooy bul tuuf bi nga xam ne moo mën a lëkkale ñaari xol bu ko dee nag dara ci la ne ci xolub yonente ba ci ngëm di royaat di dugg sa xol loolu bëgg ko mën a indi rasulullah boo ko bëggul mënoo nekk ab julit naafiq yooyu xam nga ñoom fi dara ki lasfali mina naar loolu la suñu borom wax ndax bëgguñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay rajaana ilal madinati xam nga ñoom ñoo ko doon wax di wax ay baat yoo xam ni te ñoom ñi ngi jullee yonente bi ci jàkk ji de di def yépp waaye bëggu xol googu lañu amutoon kon bëgg googu yi nga xam ne mooy lépp maanaam bëgg mooy li ëpp solo ci kaw suuf mooy capitalu murit bi itam ndax fi ne boo ne damay jëfal Sëñ Tuubaa itam boo seetloo yi nga koy jëfal yu ci bari ci yow lay dellu fi ne xasida yi ngay jàng yow lay defar xam nga di la defal kaaraange di la ubbil bunti wërsëg di la defaral sa xol di la sóob ci ak mbaax xam nga loolu yow sa bopp ngay jariñ wala sëñ bi ngay jariñ
boo nee nañ def ak cant liggéeyal ci Sëñ Tuubaa cant ki xam nga dañuy rayu nag ray nag wi noonu ñoo koy xewloo waat xam nga boo ne dégg nga maanaam naa dem màggal Tuubaa yooyu yëpp fi ne boo seetloo lu ci ëpp ci yow lay delluwaat maanaam Sëñ Tuubaa moo tax léeg-léeg liggéeyal ko dëgg-dëgg mooy fexe ba benn nit jubbantiku xamaat sëriñ bi bëggaat sëriñ bi te nekk ci njubug sëriñ bi jàpp na loolu moom dara gënu ko am solo ci liggéeyal sëriñ bi loolu nag seen dayre bi bunt la ci waaye bëgg dafa jafe xam nga ndax Sëñ Tuubaa daa am lu muy tuddee xubbu zaat mooy bëgg koo xam ne benn intérêt lalu ko loolu nag sëñ bi moo jafeel mbirum bëgg sëriñ bi ndax léeg-léeg nga bëgg Sëñ Tuubaa fekk sa bopp nga bëgg ci biir sëriñ bi ndax sëñ bi dafa am loola ci nekkal xam nga bu dee noonu ñii bari na loolu ci nekkal xam nga xam nga Cheikh Ahmadul Hasan danaa wax baat bu am solo nee na sëñ bee ko wax nee na sëñ bi dafa wax ne àdduna dama doon dàq di ma dàq bu mujj nee na ñu ne ma taxawal nee na bi ma taxawee àdduna ñëw wër ma ci wet yépp nee na sëñ bi da ci daa teg nag képp ku bëgg a agsi fi man day jéggi àdduna moom yi ngir mën a agsi fi man maanaam Sëñ Tuubaa dafa am miirub àdduna boo xam ne moo ko wër boo xam ni boo sante aw santam lu ne ci àdduna mën nga ko am boo dee jàng xasidaam yi lu ne ci àdduna mën nga ko am boo dee waxtaan ci moom lu ne ci àdduna mën nga ko am te Sëñ Tuubaa mooy ki am solo xam nga àdduna si xam nga amul njariñ ak miir bi ko wër ba tax na maanaam maa ngi doon wax ne bëgg léeg-léeg nga bëgg sa bopp ci biir ki nga bëgg ndax daa am lu léeg-léeg la ci nekkal Sëñ Njaay nag yow yaa yàq waxtaan wi ndax bi nga tuddee kii bi rek kon dal moom loolu mooy yoon wa te mooy fexe ba namm bëgg sëriñ bi ci sunu xol loolu mooy kaaraange gën a rëy fi ne ci jamono ji maa ngi doon wax am mbokk moo xam ne doon waxtaan ci ginnaaw ma ne ko dama seetlu ay jëmm yoo xam ne ma leen a xamoon bu yàgg nu àndoon di dox waaye nga xam ne demoon naa ba jàpp ne dara mëntu leen a fab bi waaye ay ngelaw jaar fi yoo xam ne maa jëkk rek gis ngelaw yi ndëkkate yóbbu na leen feneen te yëguma ko ay ngelaw dafay jaar ay ngelaw yu politique yu kenn xamul yoo xam ne fab bi ne ay gaay yi xajamal seenu bëgg ci sëriñ bi te loolu dara jaru ko ci àdduna moo tax kon yoon wi dëgg-dëgg mooy jéem a namm bëgg sëriñ bi ci sunu xol jéem ko jëmbat bëgg Sëriñ Tuubaa googu di ko jéem a suuxat bëgg Sëriñ Tuubaa luy màgg la xam nga lu ñuy suuxat la itam waaw daayira yii nag ak jataay yii rek fi ne mooy namm bëgg sëriñ bi ci sa xol mooy tax mu mën a màgg ci sa xol waaw bëgg goo gi nag dama gis loo xam ne lu xoromu la ci Seydina Abdullah ibn Abbas moo ko nettali ci jamono yonente ba sallallahu alayhi wa sallam dafa am ku ñu daa wax Muqiis ak Bariira ñaar lañ yoo xam ne dañoo nekkoon ay jaam Muqiis maanaam soxnaam moo doon Bariira moom yi Muqiis dafa jekki-jekki Bariira soxna si ñu goreel ko nga xam nekkatul jaam bañ ko goreelee nag yonente bi wax ko ne ko léegi da ngay tànn bu la neexee nga des ak moom ci sëy bi bu la neexee nag maanaam sëy bi dañ ndax ginnaaw as gor nga te moom ak maanaam goreegut kon maanaam du la mën a yor soxna si tànn teqalikoog moom xam nga teqalikoog moom Ibnu Maaja nettali na ko ci riwaaya boo xam nee na Muqiis dafa bëggoon soxna si bëgg koo xam ni dana bëccëg fu mu dugg da koy topp nee na ci mbedd yeeg ñëpp dañuy gis mu topp ko di jooy ngir bëgg mu delsi ci moom
ba mujj mu dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dimbali ma ci xam nga yonente bi mënoon na ko wax ne ko yow sëñ bi nii ngay def ci mbedd yi topp soxna yi waaye dana ko yonente bi daa jël tànkam de dem ba ca Barira ne ko Barira maanaam xanaa doo yërëm nag mu xiis te delluwaat ànd ak moom nee na yonente bi Barira ne ko ndax loolu ndigal la loo ma jox wala rek dangaa ñëw di dox tànki maanaam ndigal la wala bokk yonente bi ne ko du ndigal dama ci dox tànki jàmm rek dama koy tinu rek ngir yërëm ko Barira ne ko daal lu mën a xew man mënatuma ànd ak moom dégg nga waaye yonente bi dafa wax Seydina Abdullah ibnu Abbas ne ko xanaa doo yéemu maanaam bëgg gi Muxiis mi bëgg Barira te Barira moom maanaam bëgg ko xanaa loolu yéemu la xam nga bëgg donte bëggu àdduna gi amul solo waaye Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam daal laal ci ak bëgg rek da ko war a maaloon ndax dëgg bëgg yàlla la nit ki bëgg léegi nag bakkanam moo koy fireel ne jëmm ji wala kii mii nga bëgg waaye bu doxee tuuti dana gis ne ndekete jëmm ji tax ko war a jóg fi ne bu ko nit ki mën naa xataraayu ne diw dafa bëgg diw waaye bu ko jëlee ab diir nga gis seen diggante naqari ñu daal di xuloo dootu ko bëggatee gis xam nga kooku doon ak bëgg ndax bëgg du soppi ko xam nga bëgg du luy soppi ko moo tax bëgg Sëñ Tuubaa daal mooy mbir mi mooy yoon wa itam mooy li mën a dimbali ab jaam rawatina ab murit ci jamono ji mooy li ko mën a aar itam ci mboolem ngelaw yi fi jaar ak xajam yi na àdduna te fi ne nii fii nu toll dafa ubbiku lépp ubbiku lépp lu dib safaan ubbiku Iblis ak gaayam itam teew ci lépp te Iblis moom la mu waxoon du ca jóg mukk mooy yitteem mooy la aqudanna lahum siraataka almustaqim maanaam summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim du noonu la wala tajidu aktharahum shakirina maanaam yitteem mooy kenn du mucc dafa toog ci digg yoon wi moom di xaar ku fa ñëw dégg nga mu fàbbi la sunu borom nag yebalal nu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom it yitteem di dimbali nit ñi xetali leen jàpp ci seen loxo ba yóbbu leen fa sunu borom tabaaraka wa taala rasulullah itam jëwriñam ji nga xam ne moo ko wut ci toolam bii mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ba tax na moom moo Iblis defu nu nen moo tax Iblis itam yitteem mooy xeex Sëñ Tuubaa xam nga waaw kon yoonu mucc wi dëgg-dëgg mooy yoonu nàmm bëgg sëriñ bi ci sa xol ndax ki bëgg Sëñ Tuubaa faw mu bëgg mboolem li sëñ bi bëggoon loolu moo koy yóbbu ci mu sóobu ci yoonu njub te Sëñ Tuubaa njubam gi te lislaam ji mënu jàngal mooy dëgg lislaam ji nga xam ne moom la fi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ëpp di yeesut lislaam ginnaaw yonente bi daa bari ci tàbbi ak yuñ ci génne sëñ bi nag ñëw delloo ko fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon waaye ki bëgg Sëñ Tuubaa itam jëmmi Sëñ Tuubaa ji maanaam da koy bëgg ci lépp def ko itam muy buntub tànn ci lépp itam nga xam ne lépp looy dugg da nga cay xool lan moo ci bëggu sëriñ bi lépp looy dugg itam da nga ci xool lan moo ci njubug sëriñ bi lépp looy dugg itam da ngay xool lii fan nan la ma nar a def sama digg ak sëriñ bi bu naree xajamal dara sa dëgg sëriñ bi nee fa ñukk loolee loolu moom ku ko def di nga mucc insha allahu taala mag ñi àndoon ak sëriñ bi itam mën nañ ne ci lool rek lañ nekkoon ku mel ne sëñ Mbay Jaxate mu baax ma xam nga maa gis mu wax sëriñ bi ne ko banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey xam nga loolu maanaam mooy mantiqu ki bëgg sëriñ bi xam nga mooy banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey faxas naa lu dul yow falang naa ko it faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot falang naa ko it ba dootul ñëwit
xam nga loolu mooy mantiqu ki bëgg sëñ Tuubaa loolu lay doxee mooy lu dul sëñ bi rek yow teg ko fële waaye sëñ bi itam nga xàmmee ne nag maanaam waxuñu nga bëgg a falangaale ay sunu borom ak yonente bi loolu boo ko dee sëñ Tuubaa ci moom ngay teqali ko xam nga man da nga am jafe-jafe ak sëñ Tuubaa moo tax sëñ Tuubaa daa am ñoo xam daa ànd ak ñoom te du teqali ko ñoom mukk yuriduna an yufarriqu bayna allahi wa rusulihi ni ko suñ borom waxee mooy sëñ moom moog yàlla ak yonente bi ñooy ànd ak alquran ak ndigal yàlla yi loola moom boo ko jéemee fal ak moom sëñ Tuubaa ci moom ngay teqali ko ma li mu wax ne bihi uwaali wa bihi uaadi maanaam yàlla moom sëñ Tuubaa wax ne ci la yàlla lay tànne ci lay jàppe nit noo def ak suñu borom rek noonu daal lay jàppe kon boo teqali ko yàlla moom da ngay teqali ko sëñ Tuubaa xam nga bihi uaadi wa bihi uwaali wa huwa taala al mutaali al waali xubbiya fi llaahi wa buxdi fiihi lii aw salaama kuntu ashtafihi kon maanaam jàpp gi da nga koy def ne ku mag ñe xam nga mag ñi mëneesu leen a ñàkk day gis sama classe gi ñoo xam ne dañuy jaay pëse bëgg a woyofal mbirum mag ñi moom sëñ bi boo leen fi bàyyee da ngay umpale sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa mag ñooñee ñoo jonjoo woon ak moom xam ko nañ jàppe woon sëñ Tuubaa nag mooy woon ci moom te dañ ko boole woon nag mooy ci yàlla ak ci yonente bi ak ci alquranul karim noonu nee ñu ko jàppe woon noonu lañu jàppe sëriñ bi kon loolu mooy anam gi ñuy bëgg sëriñ bi mooy nii sëñ Bay Jaxate mooy sëñ Tuubaa mooy doon sa tànnuwaay ci mbir yi mbir mu ne jëmm jooy àndal itam mën nga bëgg ñëpp waaye kenn ku ne itam nam def sëñ Tuubaa itam noonu nga koy bëgg xam nga bu ñu la waxee waajoo xam ne day wax lu bon ci sëñ bi kooku sëñ mënoo koo bëgg xam nga da nga jéem a maslaat nii sax ci ndax sëñ benn da bëggal ñëpp waaye maanaam kooku moom sëñ bi du ngeen mën a def kuñ la ne itam ak lu mu sori day wax ci sëñ bi ab lu rafet gis nga loolu maanaam bu ko murid yi bëgg sax duñ ko tey te loolu adduna bépp dañu ko war a nangul ndax bëgg sëñ bi maanaam des ci maanaam nit ki des koy moytu ci lim bëgg xam nga adduna si rek am na ñoo xam ne lu leen tax a jóg mooy nguurug adduna ci misaal mu jaral leen lu ne nag ay fa bu jaree faat bakkan sax ñu faat bakkan ngir mën a àgg ci nguur gi bu naree diñee danañ ci bañ a lekk dañ ci bañ a naan ñu leen dugal ci kaso yi lu ne mu jaral leen ko sëñ mi ngir am adduna sëñ mi noonu ñi nga xam ne yàlla la ñuy wër nag sëñ war a noo jaral lu ëpp loolu la xam nga te jaral nanu ko itam doonte pas-pas yi léeg-léeg mu xaw weew waaye pas-pas yi foofu la war a ne borom Daaru Muxti borom dëkk bi itam sëñ Bay Jaxate sëñ Musaa Ka da ko misaal ci bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa dafa wax ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësul a tàggoog Bàmba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko maanaam loolu mooy ak bëgg maanaam te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko maanaam loolu mooy lu mu amut it dana ko jéem a wuti xam nga keroog bi nga xamee ne booba yoon wi taxawagut ci njëlbeen bi fi ab naar ñëwee indi fi ñetti téere sëñ bi lépp ñetti téere yi ci naar bi ci ñetti dërëm fatxul aqfaal ak rawdul faayiq ak jalaleeni loolu sëñ Mat Lamin nettali na ko sëñ Musaa Ka nettali na ko sëñ bi mu lewee ñetti dërëm yooyu boobu xam nga ak jamono ji bokkuñu xam nga sëñ bi daa jàpp yoon xam nga ànd ak borom Daaru Muxti ak sëñ Masamba Jóob Saam nee na wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir wut ñetti dërëm yooyu mënuñoo fexe ba am ñetti dërëm nga xam ne maanaam bañ wëree wër ba dellusiwaat ci dëkk bi pataar boobu ña nga pataar nit ñëpp dañ leen doon ree waa dëkk bépp di reetaan sëñ Moussa ne déglul ma wax la bés ba Bàmba ak Cerno delluseeg pataar nit ñi di ree ngir daynu ngir bor bi maam Cerno naa Cheikh Bàmba ñoo ngi nuy reetaan ngir naa duñu fay bor danaa ko yelwaan loolu mooy tekki maanaam mujj mi li mu wax ne te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko mbaa mu jëm ko lijjanti ci te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko maanaam loolu mooy ak cofeel loolu la laaj maa jeex ci sëriñ bi moom nga jekk ci jox ko sa lépp loolu nag sëñ bi yombut xam nga wax ko nii yomb na waaye léeg-léeg bu ñu demee ba jëf ko jot rek maanaam sama gis gaa yu bare bari doo gisati ñu bari moo tax yoon wi yombut xam nga
yoon wi moom dinaay wax de bi ngi mel ni nu bokk oto nii jëm Touba am na ñoo xam ne jëmunu biir Touba xam nga ci yoon wi la ñuy wàcc am na ñoo xam ne bu ñu demee Touba it jumaa ja ak jëmm bërëb sëñ ba jox taxu leen a jóg xam nga marché baa leen tax a jóg foofu la ñuy wàcc xam nga ñi ngay wàccandool nag mooy ña nga bokkal fu ñu jëm moo tax nag yoon wi moom aajana muñ itam ndax adduna daa yàgg te da ngay bëgg loo xam ni daal maanaam bëgg daal laaj xaar boo xam ni doo ko wutalub àpp ni ma koy waxee te doo tayyi te doo dàcc te doo yox-yoxi te itam ngelaw lu ñëw itam bàyyi la fi nga ne sëcc rek di yaakaar ne bis dana ñëw dégg nga dajeeg sa soppe boobee bu ngeen dajee nag bu leen yàlla boolee maanaam lu mu fu mu leen dugal rek baax na fu mu la dugal rek baax na ni ko sib sawoon mii di waxe nga xam ne maanaam dinaa ko wax lu bare bari nee na bu ñu demoon sëñ bi moom ak mbaaxam àgg na ci man na wax suñu borom ne ko lépp lu waay jëf ci safar nañ ma ko sëf ñëpp tàbbi àjjana ma tàbbi sawara waaye nee na si yëpp sama nee na bu ñu fa demoon nee na sawara si bu loolu amoon sawara soosu nee na moo may dàqal àjjana ndax àjjana bu fa sëñ Tuubaa nekkul neen sawaraa koy dàq maanaam sawara sëñ Tuubaa du fa dem mukk ndax sëñ Tuubaa mooy borom àjjana moom ak murit mboolem ku ànd ak moom te dëggal waaye misaal la ci ne moom àndut ak sëñ Tuubaa ngir benn intérêt jekk na itam ngir bu doon sawaree itam nu fekk ko foofee fu mu nekk rek nu fekk ko xam nga loolu mooy ak bëgg loolu nag yàllaa ko def xam nga yàlla ci moom moo nu booleeg sëñ Tuubaa boole suñu xol yeeg moom maanaam loolu defuñu ko te amuñ ci sago du ceegeen itam dañ ci def ci amee xalaat du ay xalaat indiwu ko xam nga loolu defub suñu borom la tabaaraka taala nga ne suñu ruux yi ci moom la boole woon nag moom ca ësël moo tax loolu nag ginnaaw yàlla defal nañ tawfeex jooju nañ ko ñimee te nekk ci te bañ a dellu ginnaaw te bañ a diital te bañ a gis leneen itam te jekk ci itam maanaam ànd yoon wi moom lu mu wéet wutal benn àndandoo rek muy sëñ Tuubaa ndax nit ñi seenu jàpp saxul xam nga mën nañu jàpp tey ëllëg ñu bàyyi moo tax yow jàppal sëñ Tuubaa te ngoy ci moom te bañ a geesu te xam ne bis dana ñëw nga dajeeg moom boo dajeeg moom nag sa xol dina set te la nga bëggoon lépp di nga ko am te bu waay itam la nga doon ragal lépp dina la sori yàlla booleeg moom bëggoon na ma wax leneen sax waaye ñëw naa ci kii xam naa fekkee am na leen lu bëgg nu waxtaane ko nu tàbbi ci bu soobee yàlla incha allah bismillah jataay bi noonu lañ ko daa defee dañ daa def jataay mu am na nag téere bu ñu daa topp ak waxtaan waaye tey moom yeneen wax lan wax waaye noonu lañ daa def bi noppee nag dina def ku am laaj rek luñ ci xam tontu ci noonu lañ daa def bismillah ok ñoo leen di ziarawaat baax a baax di santaat bu baax a baax ci jataay bi comme suñ Mor ni mu ko tijjee woon rek ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen ziare bu baax a baax itam di ziarawaat bu baax a baax suñu kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si muy sëriñ Ahmadou Mbacké mu mel ni comme ni ko suñ Mor tijjee woon rek mooy yéeney jataay bii moom amoon nañ ko bu yàgg xam naa comme ni ko suñ Mor waxee ba léegi rek mooy xëy na tey jii la ko suñ borom dogal te itam lépp loo xam ne ñu ngi ko fi doon njort it fekk nañ fi lu kawe suñ njort xam naa comme ni nga ko waxee waa daara ji mu mel ni ñoom ñëpp ay ndaw lañ daanaka boo dee xool ki nga xam ne moom moo ci mag walla moo ci ëppale ay at daanaka bu matee fanweeri at maam ca lay yem ñooñu noonu ñoo ŋànk liggéey bi ñun nag xëy na dina duggalanteeg ak li nga xam ne moom la suñ Mor doon wax daara ji itam nekk daara joo xam ne
comme ni ñu koy waxee am na daayira ci biir am na kuréel tamit ci biir ñu soxla it ay soññee yoo xam ne ñun ci suñ biir ñun ñi nga xam ne ñun ñoo seq liggéey bi ñun ci suñ jëmmi bopp yi nan lañu war a doxee ci biir liggéey bi mu doon ay kàddu yoo xam ne xëy na bëgg nañ nga soññaat ñu ko ñun ñu xam nan lañ ko war a gën a jàppaate bu baax a baax. loolu am na solo lool loolu moom am na solo lool mooy li ci jëkk mooy lii leen boole mooy ànd bëgg a liggéeyal sëriñ bi jaare ko ci ab daayira loolu la ci njëkk mat a xam mooy daayira maanaam buntub jege yàlla la buntub tërbiye la itam buntub liggéeyal sëriñ bi itam la ñett yooyu nag ab murit mun koo ñàkk murit aaje nañu tërbiye ko ndax moo koy def murit aaje na itam maanaam li mu warloon teg sëñ bi bokk na ci war a liggéeyal sëriñ bi te yooyu yëpp daa nekk ci daayira xam nga daayira mën nañ ne ñi nga ci bokkal ay mbokk lañ yoo xam ni sëñ bi leen boole mbokk googu nag mooy gi gën a kawe ci mbokk yi mooy bokk pas-pas ak bokk sëriñ bi te ak mbokk xam ngeen ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ borom ba mu ko sàkkee dafa giñ ci màggam gi fa bi izzati wa jalaali la asilanna man wasalak wala aqta'anna man qata'ak suñ borom daa giñ ci màggam gi ne yow ak mbokk képp ku la jokk dinaa ko jokk man waslullahi da cee ne mooy jokkuk suñ borom tabaaraka wa taala waaye ku la dog it dinaa ko dog mooy dinaa dog sama digg ak moom loolu nag sëñ bi lu rëy rëy la mooy lépp maanaam loolu mooy lépp looy xajamal ci biir mbooloo mi yaa ngi dog bokk yi xam nga moo xam looy wax la wala looy jëf wala lu mën a def loo ci jëf rek xamal ne yaa ngi dog bokk gi te boo koy dog yaa ngi dog sa digg ak suñu borom tabaaraka wa taala te sa digg ak suñu borom moom fu mu doge nga ñàkk sëñ Tuubaa moom yéen ci yàlla musal kon ki bokk ci mbooloo mi daa war a xam ne lii ak jaamu yàlla la dajewuñ rek di xawaaree ko kii de sëñ bi maanaam lii ak jaamu yàlla coono yi ngeen def nii maanaam kenn ku ne lam am rawatina ay ndaw rek bokk ci nga xam ne amaguñ lu am solo ñii amuñu liggéey waaye ñuy lijjanti ku ne la nga am nga teg ko dégg nga di waajal di def ay répété maanaam xasida gi ngeen jàng rek bu ñu xamee lañ ko répété ak lañ ci def ci temps ci man koo jàngin wu taw fi xam yi loolu sëñ bi xam nga ay maanaam waxtu bu bare bare la maanaam jëlal na lu bare bare ci sa doole sa alal sa xel sa coono sa waxtu loolu ba nga koy def daa am loo ci bëgg xam nga da nga ko jubloo liggéeyale sëriñ bi ak sàkku ci ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala loolu nag kon li la booleeg mbokk yi itam mooy bokk goog yi nga xam ne tey mooy bokk sëriñ bi nga xam ne mooy li gën a kawe ci xeeti mbokk yi te mbokk goog kon suñ borom wax na ne képp ku ko xajamal moo xam ci wax la wala ci jëf wala lu mën a doon maanaam nga xam ne sa digg ak suñu borom yaa ngi koy dog loo ciy gën a def nag ci lu baax ci rataxal ko dégg nga ak wax ci loo xam ni donte genn kàddu la guy defar yaa ngi jokk bokk googu te loolu mën nga ci amee waslullahi te xam nga waslullahi maanaam moo tee nelaw gaa ñi xam nga suñu borom daa yombut fi ne am àjjana ak dugg àjjana yooyu moo gën a yomb am yàlla ñi bëgg seen digg ak seen borom ratax suñu borom la mu leen di jëkk wax mooy in turid waslana fa mawtuka shartun mooy li sëñ bay jaxate wax ne murid dëgg day dee te deegul asal li dee metti jotul ak murid maanaam bala nga àgg ci suñu borom jokk sa digg ak moom defal la waslu boobu jokk googu sa digg ak sa borom faw da ngay dee moom sa bakkan ci yoom ngay rey doog a mën a àgg ci jokk googu te jokk googu suñu borom nee na mi ngi ci maanaam boo jokkee bokk gi nga xam ne moom li ci gën a rëy mooy bokk sëriñ bi ak bokk pas-pas kon ku ne ci mbooloo mi war ne sàmm loolu xam ne baat boo wax rek mën na am jeexit bul jéem a critiquer benn critique ndax mën nga wax sax ci kaf loolee indi beneen jeexit ci biir mbooloo mi ndax jeexit daa yomb xam nga fi ne nit ki mën ngaa wax ak moom benn baat rek dolli ko pas-pas xam nga waaye mën ngaa wax benn baat
yàq pas-pasam yépp mu découragé moo tax Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo dàq yar ñëpp maanaam dawul wax ay sikk moom dawu ko gis sax te loolu la daa digle da wax ne sikk moom del gis sa sikki bopp rek waaye bul gis mukk sikki keneen dana wax ne ñaari kasfu moo ñi àgg ca yàlla da defal kasfu nee na kasfu nag ñaar la al kasful mufiid ak kasful mubiid bi nga xam dalay alak mooy nga xam yu nëbb ci yoo xam ne danga ko xam ci yeneen doomu aadama wala keneen ku ma yow kasfu bi am njëriñ nag mooy nga xam sa sikki bopp dégg nga moo tax mbooloo mi moom ku ci bokk war nga ko sàmm rawatina nag mbooloom Sëñ Tuubaa mii nga xam ne tey Sëñ Tuubaa ci moo ñaanoon lu leen di boole yaa rabbi yaj'alil muridina maa fi xisnika alxasini wassamlaj maa sëñ bi ñaan lu leen di boole nga ñëw di def lu leen teqale loola amutoo jafe-jafe ak mbooloo mi Sëñ Tuubaa ci nga amal jafe-jafe xam nga yàlla ni yàlla musal am ak jafe-jafe ak Sëñ Tuubaa xam nga yow gën a moom nga yaakaar boo liggéey bu ñu demee nga am ak moom jafe-jafe xam nga loolu yàlla ci yàlla musal moo tax lam ca teg rek malik nufuusahum nu mu ko waxee malik jamiahum nufuusahum maanaam bakkan yi mooy xajamal mbir mi bakkan boobu na nga jéem a teqalikool bakkan moom sikk yëpp ci bakkan la ne waaw moo tax yow jéem a la xam say sikk tey jéem a mbir mu ne nga gisee ko bët bu rafet ndax mbir mu ne mi ngi aj ci prix mi nga ko firi rek fi ne nit ki jëf ju mën a jëf am na noo koy firee day rafet lool ci sa wet ci sa kanam waaye am na noo koy firee dégg nga mu ñaaw lool ci sa kii moo tax li may waxe lu baree bari mbir yi ni nga koy xoolee mi ngi mel ne weer yi nga takk am na ñoo xam ne weer yu ñuul kukk la ñuy takk nga xam ne adduna si yëpp day lëndam ci seen kanam dara du baax lu ay defit dañu jàpp ne am na leen lu mu ci jublu loo xam ne bokkut ak li tax muy def am ñoo xam ne weer yu xonq cur la ñuy gi nga xam ne adduna si yëpp day xonq ci seen kanam am ñoo xam ne weer yu wert lañuy adduna si yëpp day wert fekk adduna si moom ni mu meloon ma nga fa yow si bopp maanaam jafe-jafe bi ci yow la xam nga ni ngay xoolee mbir yi maanaam sa xol bi ni muy xoolee mbir yi basiira fi ne yaa am ñoo xam ne ñoo xam ne tey sëriñ amatul lépp yàqu na fekk yow maanaam yaa am jafe-jafe waaye sëriñ saa ngi fi xam nga mbir yaa ngi baax itam ñu baax ñaa ngi fi léeg-léeg ñu ne la maanaam murit benn positif amatul ñëpp lépp ji na fekk maanaam positif bi xam nga yow yaa am jafe-jafe moo tax ni ngay xoole mbir mi ak ni nga xam ne noonu nga koy kii léeg-léeg foofu la jafe-jafe ne moo tax del tuumal sa bopp loolu la Sëñ Tuubaa daa digle dama xamul nag li nga wax li ma wax bokk na la nga doon laajam déet ak la nga doon wax mi ngoog ok jërëjëf Mbacke noo ngi Tuubaa di jégalu xam naa kon day mel ne sëñ bi doon tàmbali waxaale woon na lu jëm ci biir xasida yi xam naa kon boon ci dimbalee li ngay wax ci bëgg Sëñ Tuubaa nag yaakaar naa ne xëy na tuuti nañ ci seede waaye yaakaar naa mbooloo mi xam nañ ne doy nga ci misaal te loo ci am yàlla na la ci yàlla doolu yoo xam ne dana koy njort misaal mi gën a jege mooy yàgg ñi xam naa ne mbokk aada boolewu leen mbokk jege ñaare boolewu leen mbokk gi leen boole mooy sëriñ bi la tax ñu mën a dagg yi teye foofu ba fii romb nañ fa bëri du tee sax foofu sëñ bi am na fa waaye nag liñ ci xeeñ ci fii sëñ bi la loolu nag ñu ngi lay tooñe léeg-léegi du adiyee la ko may du xam-xam bi du askan wi ndax bu mu ci doon ci yooyu am nga ñeneen ñoo ko seqal te lii la ci sëñ bi xaasal ñëpp amuñu ko loolu nag bëgg Sëñ Tuubaa gi képp moom la waaye du leneen kon waxtaan wi misaal mi moom yow fii ñuy toog doon nga ci misaal ci bëgg Sëñ Tuubaa gi kon dimbali ñu ci xasida yi waaw suñu xaarim loolooy jafe-jafe bi xam nga gaañ yi yàlla defal tawfiix daal Seydina Abubakar lam daa wax ne allahumma xfir lii maa laa yaalamuuna wala tuwaaxidni bi maa yaquluuna waj'alni fawqa maa yadunnuuna ndeysaan Sëñ Tuubaa di moom yàlla defal tawfiix yi nu bëgg ko daal bëgg wér te dara bañ ko xajamal dara ji Sëñ Tuubaa bu dee xasida yi de moom li ci njëkk a mat a xam mooy xasida tudd yàlla la
zikr la kitaabati zikrun wa shukrun wa sadaat maanaam tudd yàlla la julli ci yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam raamat qasaidi salaata wassalaam di dil masaaya zi jawaami al kalaam mooy xaside Sëriñ Tuubaa moom day tudd yàlla gu bàyyi ko ci sëriñ bi itam boole ci loolu it tax na mu gën a foor tudd yàlla dañoo ëppante doole xam nga tudd yàlla moom aslan moom yàlla ci moo ko digle xam nga uzkurullaha dhikran kathiran la sant ci alquran kathiran wa dhakarullaha kathiran wa dhakirina allaha kathiran wa dhakarallaha kathiran la sant mooy na bari suñ borom wax sax ne fadhkuruni adhkurkum maanaam boo may tudd di ma fàttaliku man yàlla maa ngi lay tudd di la fàttaliku ana jalisu man dakarani fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi boo toogee yow kese di ma fàttaliku ak di ma tudd man yàlla ma ànd man képp di la tudd ak fàttaliku xam nga si mi loolu lu rëy rëy la maanaam ruuxaaniyaat yëpp ak yëg-yëg yi foofu la bàyyi ko léegi nag tudd yàlla yi daa wuute ndax mi ngi aj ci fa mu jóge ak xol ba mu jóge Sëriñ Tuubaa nag xolam bu sell boobu mooy centralu courant bi moom xam nga maanaam leeri yàlla yépp foofu lay jaar gannaaw ba mu bàyyi ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ñëpp nag moom mooy jox ñëpp wajaal fuyuuda kalkali muniira quluba xisbika wa astia nuura wa bii turaqi xisbaka alxufaada wa bii turaqi alulama wallahu raqa bi ma lii qaada aqtaaba xam nga kon maanaam loola moom mbirum suñu borom la mbirum ruux la itam mbirum baatin la itam moo xam ni lépp loo xam ni nit a ngi koy am faw mu jóge ci nit loolu la yàlla def ci arwaax it lay jaar ñuy jokkalante kenn ku ne am nga bàyyi bu ruux ubbu wa ruux ya dafa am dégg nga yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne moom la suñu borom di sànni léppi leer maanaam courant bi bu doon ci courant ci foofu lañ koy toggee mu dem nag ci central bi nga xam ne mooy jox gaa ñëpp léegi nag kenn ku ne poto lampe bi la gën a jege foofu nga xëcce courant xam nga mu dugg ci kër gi loolu mooy sëriñ bi la gën a jege rek waaye sëriñ boobu xam nga maanaam mbir yi départ wul fi moom daal xam nga poto lampe bi xam nga mbir yi départ ci moom dafa am fu mu jëlee ba ci central boobu kooko jële ba ci central bu mag bi nga xam ne nag léegi nag nun nu am tawfeex jege central bu mag boobee xam nga courant bi jokkalante bi bu soree mën naa gën a tuuti mën naa gën a woyof xam nga maanaam mën naa gën a néew doole mën naa waaye nag loo ko gën a jege central bi day gën a sell gën a set gën a ñàkk ay xajam-xajam te gën a foor itam moo tax sëñ bi dara wax ne yéen lan yatuula bikumu sanad ana wax di maanaam yéen seen sanad seen calal la du gudd man rek maa jële ci rasulullahi jox leen sallallahu alayhi wa sallam kon xasida yi foofu la ñuy xamee maanaam benn zikr la ak salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam dafa bàyyi koo ci sëriñ bi wajaal tawaalif yi anwaaran di jëmmi ay leer itam yoo xam ni sëñ bi loolu yàgg naa ko waxtaane maanaam maanaam xasida daal lu am solo la léegi nag ki koy jàng am na yoon wuñ ciy jariñoo lu ci gën a ngay jóg rek sëñ bi nii maanaam jaay pëste nii dee mbir mi daa am aw yoon xam nga am nay teggin yu ñu koy jànge teggin yi nag danaa ko misaal mu leer boo xam ne yaakaar naa leer na mooy tey xasida mooy dund bu ruux xam nga zikr mooy dund bu ruux noonu la sëñ bi waalam bi anna zikra quutul qalbi maanaam ruux li muy dunde xol li muy dunde mooy tudd yàlla te loolu xasida yi moo ci gën a foor daanaka dara gënu ko ci foor léegi nag nii ruux gi amee lu muy dunde noonu la jëmm ji amee lu muy dunde xam nga du jëmm ji xam nga lekk yeeg naan yi lay dunde xam nga tey bu demee ba bëggut lekk gi wala naan gi wala lekk gi soof ko rek maa daa feebar moom jëmm ji boo si buroo xam nga bu la xeeñee sax ngay bëgg gi fekk mbir mi ma nga fa mu nekkoon bu si bur si dañee rek nga xam ne mbir mi maanaam soofut noonu la ruux mel ruux itam bu bañee yàlla ak lu jege ci yàlla ak tudd yàlla yak mbir jataay yi ñu jàng xasida mooy ruux gi dafa feebar xam nga
waaye lu mu gën a wér di gën a bëgg jataay yi ak bëgg a ànd ak gaa yu baax yi nga xam ne seen yitte yëpp mooy zikrul mooy tudd yàlla. léegi nag booy jëfandikoo ci xéewal yi nii xam nga dañ lay wax ne da ngay wax day aaje nga wax bismillah day aaje nga njëkk a raxasu sax bala nga tàmbali da ngay raxasu xam nga ndax boo raxasuwut tey ñam wi du jógee ni moo lay indil feebar waaye microbe yi nga xam ne moo tax sa loxo nga lekkaale ko moo lay indil jafe-jafe. boo raxasoo itam day aaje nga wax bismillah te itam day aaje nga jël ci itam quantité bu tolloog sa biir ndax boo dee jël rek sëñ bi maanaam dem lu yëmalewut fenn xam nga loolu jafe-jafe day daal di feeñ léegi xam nga loolu xasi dund maanaam li nga xam ne mooy lekk ñamur wax wi itam noonu la demee day aaje dégg nga maanaam nga sellal yéene ji mooy tolloog laab gi ndax boo koy jàngee ak yéene ju xajam dégg nga maanaam li lay lor du cegee ni mooy xasida gi waaye yéene ji ju xajam ji moo lay lor te loolu bari na lool suma classe gi day bari ñoo xam dañuy wax ay njariñ ci biir xasida yi xam nga yow ba ngay jël xasida gi di ko jàng yàlla taxul xam nga njariñ yooyu nga ci dégg nga ñu wax ne boo koy jàng da ngay am dépense wala boog bii day mayee soxna loolu sëñ Xaadim ñoom ñu xam nga dañuy wax yu mel noonu maanaam boo bëggee soxna jëlal xasida sàngam boo bëggee dépense boo xam du dakk mukk nga jël ko nga xam ne yow maanaam jëmmi sëriñ bi taxul laa jóg maanaam yàlla itam maanaam jëmmi da ngay lijjanti dépense ci xasida gi xam nga mën nga ko ci am nag loolu it mën naa am ayut itam baax na waaye mën naa xajamal yéene ci xam nga jàng ko ngir yàlla ak sakku ci ngërëmul yàlla ak dàkk ci mbégum sëriñ bi rek ak wut ci ngërëmul sëriñ bi képp moo la war a tax a jóg léegi yi ci des yëpp nag dana la fekk si xam nga yooyu moom ginnaaw mi ngi ci xasida gi moom faaw mu ñëw wërsëg weeg dépense yeeg soxna yeeg yooyu yëpp mi ngi ci xam nga waaye bul ko jàng ngir loolu da nga koy jàng ngir yàlla loolu nag mooy yéene ji nga koy jàngee bu leelu weesoo itam aajana dégg nga xasida gi itam kenn ku ne am nga lu sa ruux attan ak lu mu attanut am na ñoo xam ne mën nañu jàng tey maanaam am na mbokkum sëñ bi moo xam ne wax na ma ne ba muy door a tàmbali nee na ma jaari ba da ci daa jàng fanweer te suñu classe gi moom benn jali ba yow mënoo ko weesu boo ko weesoo léegi maanaam doo mën a dem mooy ñooñe boo leen jéemee roy itam maanaam du sotti xam nga da nga yem ci li toll ak yow Sëñ Tuubaa dara wax ne ruux yi mi ngi mel ne ay ndab wax na nag bu ma kenn xarab na ngeen xarab kuy xarab na xarab lawbe bi yett ndab yi ndax kenn ku ne ak la sa ruux attan la sa ndab attan rek loolu lañ lay duyal xam nga ni ko suñu borom waxee ci alxuraan anzala min as-samaa'i maa'an fa saala tawdiyatun bi qadariha maanaam ruux gu ne mi ngi mel ne xur yi bu taw bi sottee xur wu ne nam toll noonu lay duyee lu ne toll rek lay duyee mënta duy lu ko ëpp moo tax yow it booy jàng da ngay jàng lu yem ci yow bul topp gaa ñi jàng lu bari sëñ bi nga ñëw bëgg a jël lu bari mën na laa yóbbu feneen xam nga mi ngi mel ne lekk yi xam nga bu tabaski jotee xam nga gone yi doo dàng yi da nga daa gis ñuy jël waaye nes tuut da nga daa gis dañu gis jeexit ci tàmbali feeñ noonu nag la mbirum ruux it demee da ngay jël lu tolloog quantité bu tolloog sa ruux te itam nga wut ca ndigal boo ko mënee am bu dee looy saxal bu dul looy saxal nag moom loolu neex mën ngaa jàng ndax ndigal li moom sëñ bi joxe na ko ci mboolem xasida yëpp kon loolu mooy teggin yooyu mat na cee sàmm te jéem a bañ a woote dara daal fi kanam sëriñ bi maanaam murit moom du jéem a doon dara lu may rek doonub taalibe bi lépp lu la yàlla terale nga xam ne loolu teraangee suñu borom la ci mbaaxuk sëriñ bi ak tawfeexam waaye nga jéggi ko Sëriñ Tuubaa da wax ne lépp loo am ci yàlla na nga ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanamam waaw bu ko defee leen nag mas na ko ci fas moom mooy ak tërbiya te mi ngi ci wa bi kitaabatiya rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi ak tërbiya mi ngi ci même boo ko ci fasut it dana dikk ndax xasida moom képp ku koy jàng nii te dëggal ne suur nga gis ak njub dégg nga mu daal di tàmbalee jub tàmbalee baax tàmbalee bëgg lu baax waaye li mata moytu mooy jéem maanaam yëg dara ci sa bopp loolu ku ko def suñu borom na ko sëñ bi daa wax nee na na bañ a gis dara ci seen bopp ndax ku gis boppam yàlla réer ko te ku yàlla réer seytaane wommat ko te ku seytaane wommat ca safaan ba la jëme loolu sëñ Tuubaa daa wax am na nag ay sikk yoo xam ni maanaam ñi mi dal maanaam jànguñu xasida dëgg-dëgg ay gars yi la ñuy xam ne sama classe yeneen yi wërd la ñu yore ki mbir ak yeneen i mbir yoo xam ne dañ ko ñëw boole ko xasida yi yooyu nag am na ñoo xam ne dañuy sikkal maanaam ñàkk xam xasida yi
ak jeex léegi nag moom ñëpp nga koy xam sax nag waaye am na jamono am ñoo xam ne xamuñu wax dañ ni sax sikkal ñi jàng xasida fekk xasida moom mbirum murit yëpp la moom amul benn kenn ku ko moom bàyyi sa morom ñëpp ko bokk sëñ bi ci moom maanaam moo ko xasaayid yi dégg nga loolu moom xasaayid yi sëñ Tuubaa la xam nga mbindum sëñ Tuubaa aqlaami kitaabati maanaam alalama loo xam ne ñun ñëpp nag dañ maanaam ko di murit rek yaa ngi ci moo tax xam ne xasida moom buntub defaru la buntub jariñu ci sëñ bi la buntub tërbiya wu la itam waaye wuru laa teqaleeg say mbokk wala mu xaajale ak ñeneen yeneen murit yi boo amee rek war ngaa seetaat sa bopp léegi nag ki nga xam ne xamut li nga ne moom kooku moom am na loo xam ne nag mbirum boobu la dama am waaju ñu ma net la joo xam ne xam na foofu lay daanale ci Italie waaye ci xam naa murit la maanaam moom da nekk neen di yëngu ci xasida yi xam naa waajuram xam naa xamut li muy yëngu dal mu aaye ko waa ji dégg ndigal bàyyi kii bi waaye nag bi mu ñëwee ginnaaw daa dem guddi ajjuma demut guddi ajjuma waaye samedi jot nee na mu takk ay yéreem bëgg a dem ci fi ñuy fecc bàyyi bi ne ko déet mu ne ko déet moom kay bu ma demut ci xasida ci waa ji ne ko mu ne ko rek kon mën nga dellu ci xasida yi nag xam na xasida yi moo gën am ndax bàyyi bi xamut lañ fay dem mi nga ko waaye xasida moom lu am solo la moo tax boo gisee léeg-léeg moo ñuy waxtaan ma indi ay misaal ci ay xasida di ko jàng nii dafa mbokk moo xam nee na moom wala moom xamutoon ne loolu moo nekk ci xasida yi man xamutoon ne xasida nag lii lañ ciy wax xam nga loolu sëñ bi lu xormu la dañ ko ëmpale am na koo xam ne moom dafa wax ne lu mel ni bax-baxaa bi mu ne ay jat la nga xam ne moom mësta jàng bax-baxaa daal gisoo am na ku baax ku ko tekki sax docteur Abdoulaye Sané tekki na ko tekki bu am solo maanaam wax yi ne arab la woo xam ni boo ko gën a yéeme amut te luxaa lool waaye nag ku njàng su tuuti nag mënoo koo dégg xam nga mënoo dégg yooyu arab mel ni xaababal naa suñu Xaadim jërë ngeen jëf kon bismillah bu fekkee am na benn wala ñaar rek nu tëje ko te bismillah. jërëjëf sëriñ bi noo ngi tubaab baax a baax te it di santaat sunu borom ci xéewale gi ñuy xéewale nu mën a fekke jotaay bi ngir mën cee jariñu di ñaan daal liñ fi déggee lépp yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xam ne yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana te sant gi daal moom dëgg yàlla lot nañ ci bu baax a baax bu nu sañoon nag moom wax dëgg yàlla fii ba fajar dañuy toog di déglu moom waaye xëy na tubaay gële ñu jóge te it ànd ak ay gone ak i jigéen ak yi di yoon wi soppiku gi am léegi moo tax waaye doyulunu moom waaw doyulunu waaye it liñ ci jot a for insha allah dees nañ ko téye dinañ ko téye bu soobee yàlla bu baax a baax li ñuy sàkkuwaat ci yow rek ci sa jëmm ji mooy nga defal ñu ñaan bu baax a baax ngir kat li ñu nekk nii sëriñ bi nangul nu ko te téyel nu ko boppam ba lii fànq du ko mën a jege ba di ko fànq te it loo si dooleel ne di keroog ba ñu jàppee ziar bi ngir ñëw seet si la waa daara ji dañoo amoon yéene yi jàng ay xasida yoo xam ne bu nekk rek lim bañ ca mën a jàng ko ngir ñaanal la ci sunu borom defal la tawféex yàggal la fi lool ak it liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga gën koo mën a jekku bu baax ci ni nga koy defee waaye ñun tamit ci ñaan googu la ñuy sàkkuwaat ci ak ñaan ci biir nga ñaanalaat ñu ci bu baax sunu borom gën ñoo booleeg sëñ bi te ban ñoo tàqale ko moom ba abadan barkeb Cheikhul Xadim waaw
kon daal bu ko defee nga defal ñu ñaan rek noo ngi tubaat baax ci mbooloo mi xam naa ne yéen tamit ni ngeen ko bëggee noonu lañ ko bëggee ay xëy na ni mu demee ay noo ngi tub baax ñu yeggee la yii rek ay mbind yi yoo xam ne